Boba julli ñëwagul de togal
julli militaire nga xamne moy Emadou Dine moy kenn bu ko ñew guddé metti ko kon lu meeru gëna moy kenn sa lu ko jitu kon lu ko yam metti ko dañu julli moy Emadou Dine mel nakal do Emadou Dine kan moy julli dama saya ngoko xam nga ñu bari dañ ko xamé ci ruko ci do taxaw ruko ci do ta ko mel lo du julli bok espoir bi la espoir bi la ara dogale la yalla wax taqimi salata li zikriya li zikriya taqimi salata li zikriya defal nangam dir nangam lañ la def lool dir loola loola moy solo la li ka tay mako sat way li tax mi sant la tax mi sant lool mo ngir ma am de tegal te ka inna salata tana an fasa wa munta wa matu la kun wala zikrullahi akbar li mo won nak mo gëna makk de ru ko bel ci yu bax na de way li mo wax mo gëna makk kon kun ci zikrullahi ali salatu kon fum la tab rek sa bay ku dugg ci diina ci baat mo la ci dugg ku ca genn yeddi baat mo la ci genn ba loola sax ci xol ya bañ xam seen borom ba di ko bokkale kër ñu do ko dañaan dox ko dig ñun nak dañ ñew rek ñu tegal jull yi ko ak sax way dafa ñu xol yi xol yi dafa ñaka dafa ñuy nak mo tax ci hatta sa li ñi yalla sant mu di ci ñot te jafa ci ñu tari xey bu ñu ñewé nak ñom defal xol yu leen mo leen sax jox yo xam bañu ak tan liman ba ak tan leen yalla sant lolu man tax tada xol dara du ko defal du baax la ilah tak yit waxon na ne xol du def tilim ba xoma ak di wéñ di mel ñu ne ko lu koy dam ni ci kru lay rek ala bi zikri lay taqmanu al qulub mo defal xol kon ñi ma wax ca gannaaw lo la ne soxol jox ko mo defal sa xol bëgg gëm sa borom ba do ko bokale kel bo jille mu baax bo waram baax bo satam baax do defal yalla baax xam ko baax na yobo nopi xol bi defarut xol bi baaxut bo jille baaxut bo waré baaxul waji makka baax parce que defaro bula nako to deg nak way waxon ko yalla ko wax inamal musyriku na najas yalla ba ñoy bokal yep to balay den atrapta li yahbatu amal fek yi ngay bokal yalla seen jibti ya Waktu itu mau dapat tak? Boleh nak pun? Tarik kayu tahu hit mualim cakap jok, cakap baca ambil kamu borang mam pada kau bokal kan? Lord dan duty, nyam la tambele, tiada tu bela tambele. Masa ni fok net tasawuf dapat dabe, walau lu sosula dan yang kamu tasawuf tiada tu bela tambele. Sayyidina Ali yot wa sam dañ ne yalla dox ko ñet ci xam xam ben nit yi ñepp ci bokk yeb ben bi def ko tanal ñu koy dox bi ci def fu dak ta ko ku ci yow la yeb so ba dina bo bi da nga xam dox tanal ñi nga koy dox sa ba ya ko jégué won bu la sayyida lu mo ci jox ba ta bara wax ne may du ko xam xam ba ali mo ko ada majjat ilmi wa ci wal ali babu ko ko batin dara sey dali mo mu len hakka sa tasaw bi tay ti mom la joge di balla di balla am ci ci wasam ci dox ci ay niti yalla ci ay niti yalla ci ay niti yalla ba sa am ci yalla ci bu xal gela salam ba ni saw ko jang li te bi ngay demé di japp ne setna wala nga tim ne setna ba man taxaw parce que ñu da koy wajjal japp mom len xam na la japp la de way du japp taxu da sax parce que yitam ga ciéri ci biti way am nga ay ciéri na ci bir ndax ndox mi mo len di sefa jadit mo tax mo ne kon bo beugé set bo beugé lap bo beugé lap ak set bok set ci biti la way lap ci bir